aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kooku mooy Seydina Suleymaan nga xam ne yàlla suñu borom da koo tàggataloon ay mbir yu bari tàggataloon na ko picc yi jinne yi ba ci ngelaw li yàlla suñu borom da ko tàggataloon ci noonu nag benn bis nag Seydina Suleymaan da doon nemmeeku armée bi nga xam ne chaque jour day nemmeeku armée bi kenn du ko xoolal waaye moom moo koy xoolal boppam benn bis nag mu gis ne daa am benn picc bu manqué mu laajte ki jiite picc yi te boobu tan moo jiite woon picc yëpp ñaandaam yëpp moo leen jiite woon mu laaj ko ana xut-xut mu ni ko man de gis ma xut-xut léegi nag mu ni ko de xut-xut de tey ji bu ñëwee benn moom dina ma indil lay bu leer nañ wala boog danaa ko rey baa sax mu mbugal ma metti loolu nag la alxuraanul karim di nettali naan wa tafaqada tayra fa qaala maa lii la ara alhudhuda am kaana min alqaa'ibin la u'azzibannahu 'azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyani bi sultaanin mubin ginnaaw gi nag Seydina Suleymaan nag mer mu tar daal di yebal nag picc bu ñuy wax baaxañ nga xam ne moom bu yéegee am na fu muy toll ci kaw àdduna bi lépp lay gis léegi nag picc moom la yónni ba mu demee fa ba yem waayam ci kaw asamaan si mu daal di gis xut-xut mu nag daal di fàq ca kaw wuti ko ak doole waaye ba mu ñëwee ba jege ko xut-xut daal ne ko nag maa ngi lay ñaan ngir yàlla rek yàlla mi nga xam ne moo la def ngëpp ma doole nga jéggal ma nga bañ maa def dara lu métti ci noonu nag baaxoñ bi ànd ak moom ñuy naaw jëm si Seydina Suleymaan ba nga xamee ne yegg si nañ nag picc moom ñuy wax xut-xut daal di yor ab dokkam wàcce ay laafam lépp ngir toroxlu si kanamu Seydina Suleymaan daal di jàpp nag jóg bi nekk daat koy xëcc ne ko ana foo nekkoon xut-xut ne ko ni ma ëppee doole nii la yàlla suñu borom ëppee doole maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ba mu ko waxee loolu Seydina Suleymaan yaram bi diis ngir li ko xut-xut wax mu daat koy jéggal mu daat koy laaj nag ci ay kàddu yi tey ne ko ana fan nga nekkoon mu ne ko nag ma indil ay lay yu leer sinon rek danaa la mbugal mu tar bam ko waxee loolu nag xut-xut daal na ko man kat xam naa loo xamut mu ne ko tey jii indil naa la xibaar bu wér bu leer maa ngi bàyyi ko ci dëkk bu ñaan Saba yi maa ngi leen fekk nag ab jigéen yilif leen te it ñu ngi jaam leneen dul yàlla luñ doon jaamu mooy lan ñoom jant lañ daan jaamu daanuñ jaamu yàlla ba mu ko waxee loolu nag Seydina Suleymaan dëggalu ko waaye it weddiwul li mu wax waaye dane ko danañ xool ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg léegi nag mu jox ko benn lettre pour mu yóbbu ko foofu noonu loolu nag ba tey moom la Alxuraan di nettali ni ko axattu bima lam tuxit bihi wa jituka min saba'i bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atun tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lissamsi min duni illahi wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fasaddahum an sabilillahi fahum la yahtaduun qaala Suleymaan sananzuru asadaqta am kunta min al-kaadibiin ba mu ko waxee loolu ne ko man de maa ngi bàyyi ko dëkk bee ñu naan Saba yi man nag maa ngi fekk ab jigéen yilif leen jiite leen te it maa ngi leen fekk ñuy jaamu leneen dul yàlla ba mu ko waxee loolu ki nga xam ne mooy Seydina Suleymaan ne ko léegi nag danañ xool li nga wax ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg ci loolu nag Seydina Suleymaan nag
daat koy jox ab benn lettre ne ko boo demee da nga leen sànni lettre bi nga taxawit déglu leen ba xam lan la ñuy tontu ñu xool ba xam lan la ñuy tontu. ci noonu nag moom Hudhud daal di dem foofu yóbbu lettre bi nga xam ne jigéen jooju noonu buur boobu noonu ñuy wax Balqiis buñ daan demaan bay dañuy tëj bunt yépp jox ko caabi mu teg ci ron jogenaayam waaye nag ki nga xam ne moom mooy Balqi mooy picc mi ñu naan Hudhud dafa ñëw jaar ci fenêtre yi dugg ba mu ñëwee sànni ko lettre bi ba mu ko sànni lettre bi nag lettre ba la ca nekkoon mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rrahmani rrahim. loolu nag ba ndaw si gisee nag ba mu gisee loolu moom Balqiis dafa woote mboolem ñi ko wër yépp ci nguur gi. ndaw si ne leen yéen sama mbokk yi man de ab lettre bu tedd lañ ma yónnee lettre bi de mooy lii may bëgg a wax. qaalat yaa ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitaabun karim innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rrahmani rrahim ala taxlu alayya wa aatuni muslimin. ci noonu ndaw si neen xaalat yaa ayyuhal mala'u aftuuni min amri ma kuntu qaati'atan amran hatta tasaluun. mu leen yéen samay nit lii de mbir mi jox leen ma seen xalaat ngeen wax ma lan ngeen ci xalaat ndax man amul dara benn décision bi may jël lu dul ne dama ci waxtaan ak yéen. ñu ne ko ñun daal xam naa ne boroom kàttan lañ, am nañ doole, am nañ armée it bu dee xeex rek ne la bëgg mën nañoo xeex, waaye nag mbir mi yëpp jëlaat nañ ko delloo ko ci yow, xoolal lu la neex rek nga def ko, ñun ànd nañu ak yow. waaye nag moom Balqiis moom ku muus la woon, waaye nag jaaxle nag ndax turu Suleymaan boobu mës ko xamul kuy Suleymaan te it xamul nu dooleem war a toll. léegi nag mu ne mun leen déet loolu moom buñ ko def, ndax xeex moom wóorul, ndax buur yi buñ duggee ci ab dëkk dañuy fekk ña fa gënoon a tedd ñu def leen ñu toroxal leen, dañuy fekk ña fa gënoon a tedd ñu toroxal leen. ci noonu nag mun léegi nag dañuy def mooy dama koy yónnee àddiya xool ndax dana ko jëlam déet, bu ko jëlee ñu xam ne buurub àdduna kese la, waaye nag bu ko delloosee nag ñu xam ne kii ab yonente la. bu ko defee nag moom boobaa moom du ñu def lu dul dem jébbalu ji rek. ki noonu moom ki nga xam ne mooy Balqiis mu daal di yónnee àddiya Seydina Suleymaan, nga xam ne àddiya ji moom ay booru or laak yooyu noonu. ba mu demee nag Seydina Suleymaan Seydina Suleymaan leen ndax da ngeen may jéem a gëree xaalis, man li ma yàlla jox moo gën lim leen jox fuuf. comme que noonu la nag dinaa leen yónnee armée boo xam ne bu ñëwee danañ leen toroxal, ñi nga xam ne ñoo gën a teel si yéen danañ leen def ñu nekk ay way torox. ci noonu nag ki nga xam ne moom mooy ndaw la ñu yónni woon ba mu dellu see nag wax leen loolu nag ki nga xam ne nag mooy Balqiis nag daal di nag fas yéene dem jébalu ji ci Seydina Suleymaan alayhi salaam. benn bi nag Seydina Suleymaan toog foofu muy àttee, mu jékki-jékki gis ab buru yu bari, mu laajte loolu kookan la, ñu ne ko Balqiis de moo yegg ci noonu mu ni leen ana kan moo may indil séesam bi muy toog balaa moo yegg si. fekk na moom Balqiis séesam bi mu ngi ko dencoon fu sori foo xam ne da koo dencoon fu sori, mu da ko dugal ci juróom-ñaari gaal doog koo tëj cib néeg. waaye nag booba Seydina Suleymaan ne ana kan moo may indil séesam bi, am benn jinne bu ne man mën naa la koo indil bala ngaa jóg fii nga toog. nga xam ne Seydina Suleymaan foofu daan na fa toog ba diggu bëccëg, mu ne ko loolu dafay yeex. am na ku nekkoon ca wet ga koo xam ne
xam-xam bu bàyyeekoo ci yàlla la yor mu ne ko man mën naa la ko indil balaa sab gisa dellu ci yow. ba mu ko waxee loolu rek Seydina Suleymaan daal di xool ci kanamam gis sées bi ci kanamam mu ne nag lii de ay xéwal la yu ma yàlla suñu borom daal di defal lépp nag pour nattuma rek ndax dama koy sant wala boog dama koy weddi waaye nag képp ku sant yàlla moom boppam la ko defal rek waaye ku ko mooy boppam la ko def ndax yàlla moom ku ko sant du ko yokku dara waaye ku ko santul du ko wàññi dara. bam sées boobu ñëwee nag mu leen nakkiru laha arsaha mooy soppi leen séesam bi ba xam maanaam nañ soppi sées bi li nekkoon ci kaw ñu yóbbu ko ci suuf jaxase sées bi daal ngir natt xelam mi. li waral loolu nag mooy jinne yi dañoo bañoon Balxiis bu ñëwee Seydina Suleymaan jël ko soxna te bu ko jëlee soxna doom bu ci juddoo mën naa jël secret bi mu leen notee woon jox ko doom jooj bu ko defee day continuer di leen not. loolu nag moo tax ñu ne ko Balxiis moomu de tànk yi dafa ñaaw ba mel ne tànki mbaam ne ñu ne ko tamit xel mu ñaaw la yor Seydina Suleymaan bëgg a natt loolu. léegi nag mun leen soppi leen ko séesam bi ba nga xam ne si Balxiis yegg si na ba ko Seydina Suleymaan laajee ne ko ndax lii sab sées la moom ndaw si xelam mu rafet néew ko sama sées la ndax fam ko dencoon sori na lool waaye néew ko du sama sées ndax de lu ne mën naa nekk ndax picc ma nu mu def ba dugg foofu noonu ak ni ko Seydina Suleymaan tàggatee lu ne mën naa xew kon mu ne ko ka annahu huwa ni ko daanaka rek mooma de daanaka moom la. teg ci it Seydina Suleymaan dafa defaroon benn sarax boo xam ne mu ngi ko defaree woon ay verre nga xam ne boo ko xool da nga yaakaar ne sax ndox la. loolu nag li mu si jublu woon mooy natt ndax li ko jinne yi wax ci Balxiis dëgg la am déet. ci noonu nag bi nga xamee ne Balxiis mu ngi ñëw si pour dem ci Seydina Suleymaan ba muy yéeg ci kii boobu noonu si sarax bi daal di wokk ay tànkam Seydina Suleymaan nag xool si tànk yi waaye nag am xoolee mu gis ne tànk rafet la am waaye mu gis ne nag si yeeli moom dafa bari dafa sëkk ak karaw. ci noonu mu ne ko déedéet loolu du ndox waaye nag verre la. moom Balxiis nag ba nga xamee ne yegsi na nag mu daal di gëm mu daal di xamal Seydina Suleymaan ne gëm na yàlla daal di nangoo dugg ci diine islaam. mu ne ko nag bëggoon naa la laaj ay laaj mu daat koy laaj ne ko mu ne ko ana fan lañ mën a amee ndox moo xam ne bàyyeekoowul ci asamaan si te it bàyyeekoowul ci kaw suuf. bam ko waxee loolu Seydina Suleymaan xamul laaj bi moom nag buñ ko mësaan laaj loo xam ne xamu ko dangay laaj picc yi buñ ko xamul mu laaj ko jinne yi. bam ko laajee jinne yi nag jinne yi daat ko ne loolu lu mën a nekk la. jinne yi ne ko da ngay jël ay fas nga dawloo leen ba ñaq bu ñaqee nga wut ay ndab dégg seen ñaq moomu noonu ba ndab li fees bu boobaa ndox moomu noonu dana doon ndox moo xam ne bàyyee koo wul ci asamaan si waaye bàyyee koo wut ci suuf si. bam ñëwee mu daal di woolu Balxiis daat koy wax loolu bam ko waxee Balxiis ne ko waaw wax nga dëgg noonu la de. Balxiis ne ko bëgg naa la laaj tamit beneen laaj mu laaj ko ne ko ana kan mooy yàlla. moom ko laajee loolu Seydina Suleymaan nag daal di xam ba mu xamee Seydina Jibril daal di ñëw si moom. Seydina Jibril daal di ñëw si moom wax ak moom ne ko woowaat leen nga wax leen ñu laaj leen liñ la laajoon. Seydina Suleymaan nag ba mu woowaatee Balxiis ba mu ñëwee ci moom dane ko
mu ne ko li nga ma laajoon sànq laajan ma ko. Balxiis ne ko sànq de dama laa laajoon ana man ndox mooy ndox mi nga xam ne bàyyi koo wut ci asamaan te bàyyi koo wut ci suuf nga ni ma mooy boo jëlee ay fas ñu daw ba ñaq moom nga jël ko dégg ko ci ay bool ba mu fees ndox moomu bàyyi koo wut ci asamaan bàyyi ko suuf man la lool te it noonu la mu ne ko waaw ak beneen laaj bi nga ma laajoon mu ne ko laaj boobu kese laa laaj mu laaj tamit soldaaram yi mu ne ko ñun de laaj boobu rek lañu laaj nga xam ne yàlla suñu borom moo leen ko fàtteloo si noonu nag ki nga xam ne mooy Balxiis daal di tuub dugg ci islaam. ginnaaw gi nag Seydina Suleymaan ne ko léegi nag tànnal kenn ci sa biir nguur ma may la ko tànnal ko bëgg ma may la ko. moom Balxiis ne ko ku mel ne man moom dana am jëkkër ak nguur gu rëy gi ma am. Seydina Suleymaan ne ko waaw diine islaam de amul benn jigéen boo xam ne du sëy ndax doo fekk lu yàlla daganal ci yow nga araamal ko ci yow loolu dafa araam. ci noonu nag mu ne ko segam mënta ñàkk nag danga may buuru Hamazaan nga xam ne kooku ci biir ngóoram la nekkoon mu daal koy may kooku noonu. bam ko mayee kooku noonu nag Seydina Suleymaan daal leen di booleeg yenn jinne ñu leen liggéeyal jinne yooyu nag di leen liggéeyal ba Seydina Suleymaan faatu fa ak nguuram jeexee fa la nguuru Balxiis moomu jeexee. xisa boobu nag moom la Alxuraan di nettali ci aay mi bëgg wa tafaqqada at-tayra fa qaala maa liya laa araa al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibiin la u'adhibannahu 'adhaaban shadiidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanii bi sultaanin mubiin famakatha ghayra ba'iidin faqaala ahadtu bimaa lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay'in wa lahaa 'arshun 'aziim wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna li-shamsi min duuni llaah wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fasaddahum 'ani as-sabiili fahum laa yahtaduun alaa yasjuduuna lillaahi allazii yuxriju al-qab'a fi as-samaawaati wal-ardi wa ya'lamu maa tuxfuuna wa maa tu'linuun allaahu laa ilaaha illaa huwa rabbul 'arshil 'aziim qaala sananzuru asadaqta am kunta minal kaadibiin idhab bikitaabii haadhaa fa alqihi ilayhim summa tawalla 'anhum fanzur maadhaa yarji'uun qaalat yaa ayyuhal mala'u innii ulqiya ilayya kitaabun kariim innahu min Sulaymaan wa innahu bismillaahir rahmaanir rahiim alaa ta'luu 'alayya wa atuunii muslimiin qaalat yaa ayyuhal mala'u aftuunii fi amrii maa kuntu 'aatiqatan amran hattaa tashhaduun qaala nahnu uluu quwwatin wa uluu ba'sin shadiid wal amru ilayki fanzurii maadaa ta'muriin qaalat innal muluuka idhaa dakhaluu qaryatan afsaduuhaa wa ja'aluu 'izzata ahlihaa azilla wa kadhaalika yaf'aluun wa innii mursilatun ilayhim bihadiyyatin fanaaziratun bimaa yarji'ul mursaluun falammaa jaa'a Sulaymaan qaala atamiduunanii bimaalin famaa aataanii llaahu xayrun mimmaa aataakum bal antum bihadiyatikum tafraquun irji' ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum bihaa walanukhrijannahum minhaa azillatan wa hum saaghiruun qaala yaa ayyuhal mala'u ayyukum ya'tiinii bi'arshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin qaala ghifriitun minal jinni annaa aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi laqawiyyun amiin qaala alladhii indahu ilmun minal kitaabi annaa aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falammaa ra'aahu mustaqirran indahu qaala haadhaa min fadli rabbii liyabluwanii
أأشكر أم أكفر ومن سكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم حال نكر لها عرسها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل أهكذا عرسك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها حيل لها الدخول الشرح فلما رأته قصبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم bu ko defee nag xissa bi fii lañ ko yemale tey buñ ñëwaatee insha allahu danañ ko yeggale ndax xissa bi des na jeexagut wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu